confortable à l'Assemblée yàlla def ma chef de gouvernement ñu am un président boo xam ne président wu Pastef la gouvernance bi dafa war a saf sàpp Pastef bu baaxee ñu xam ni baax na on rendra compte au peuple bu bonee tam ñu xam ni bon na peuple ñu jël ses responsabilités c'est comme ça que ça doit se passer bu demeewul noonu it parce que man j'ai pas de problème man poste premier ministre bi yàlla xam na ni la ma ci gën a ragal mooy su ma fi jógee parce que je le dis avec humilité après 2 ans nous avons été un verrou contre énormément de choses le système chaque fois je le dis il est encore là te bés bu ma randoo mu def ne ma daan def man loolu moo ci sam problème man premier ministre jëluma ci salaire jëluma ci avantage suba ba ngoon jot damay liggéey ba béjaaw kon man je ne me focalise pas sur un poste particulier et je n'essaie pas de faire de l'ombre au président de la République. Le président de la République a son canal, a ses attributions, j'ai mes canaux. Kenn ku ne mën na exister sans pour autant que keneen ki bañ a exister. Su ñu jàppee ni pour que le président existe, il faut que le premier ministre disparaisse. Foofu juum nañu. Chacun doit pouvoir exister de par les attributions qui sont les siennes. Mu mat ko sëkk def ko keneen ki jàppale ko ci mu réaliser li mu war a def. Ça ne se pose pas. Si le président n'est pas aligné à son parti te ñu bokk di gouverner, on est dans une situation que je qualifie moi de cohabitation douce. Une cohabitation douce. Parce que parti ba moo yor majorité Assemblée nationale moom jusqu'à preuve du contraire moo yor premier ministre ba keroog président ne premier ministre bëggatuma. Kon suñu demoon ba bokkuñu gis-gis ci ñu war a yore réew mi on est dans une cohabitation douce, raisonnable et raisonnée. Suñuy contradiction ñu koy gérer. Di essayer seet li nga xam ne mooy les convergences ñu dem. Bu rupture amee on sera soit dans une cohabitation beaucoup plus corsée ou bien Pastef redevient un parti d'opposition. Pastef amul problème ci lenn ci loolu mooy li ma wax rek à l'entame de mon propos. Pastef est à l'aise dans sa posture, dans la posture qui est la sienne parce que Pastef est quitte avec sa conscience. Fi mu waroon jaar ak ñëpp jaar na ko fa. Kon mon avenir dans le gouvernement n'est pas le plus important. La ma ci ragal mooy conséquences dommageables yenn situation yi mën a am ci mandat bi nga xam ne c'est un mandat important ñu hérité d'un pays extrêmement difficile d'un héritage catastrophique ñu waroon takk suñu ndigg ñun ñëpp war a bañ a wone benn signe de dissension entre nous te population yi xaaruñu loolu ci ñun mais si on nous a